Antenne 14 ci yenn ci ay chroniqueurs ou ay journalistes yoo xamante ni bii jaadu na bu fekkee même dañu amoon gànnaay pour xeex ak Ousmane Sonko ñu teg ko ci suuf. il y a de cela 2 ans jàpp 3 ans Ousmane Sonko teeleen na leen a classé ba du débattre ci ñoom du wax ak ñoom du leen tudd te saa bu Ousmane Sonko waxee ñu nekk ci moom nekkati tey taxawaay bi Madiambal Diagne taxaw du tey la commencé depuis Ousmane Sonko nekk ci opposition bi. dama bëgg dellu si fàttaliwaat leen yéen les patriotes ful la jigéen war a am ci xeex bi ci bi ñu toñalee Ousmane Sonko ba mu dem Casamance après bi mu gagné mairie bu Casamance ci interview bi mu accordé leen Pierre-Edouard Faye bu Walfadjri bi mu ko laajee ci Madiambal mi acharné wu ci kawam lan la Ousmane Sonko wax man taluma Madiambal Diagne te du moom mooy sama programme te booba mu ngi ci opposition bi ci la Ousmane Sonko waxee woon Idrissa Seck lan ngay xëccoo chef de l'opposition jëlal doonal chef de l'opposition xanaa mënatuma xëccoo ak yow tey man mi doon premier ministre bu Sénégal sama parti nekk parti au pouvoir li ngeen ci mën a dégg mooy Ousmane Sonko dafa am vision am xalaat ci wàllu politique comme ku ñuy xibaar li nar a xew ay at yi nekk ci suñu kanam par rapport ak tey bi muy jàngat jamono jooju nii Madiambal Diagne doon acharné woo ci kawam ak situation tey bi ni mu toll ba tax na lu mën di xewaat ndax dina doon mbetteel parce que nag nit ki nga koy attaqué bi mu doonagul dara ba bi mu doonee dara tey est-ce que itam loolu dañ koy bàyyi mu continuer ginnaaw bi nga reconnaître ci kii bi Madiambal Diagne génn démb ni askan wi am doole am kantan tey fal moom moo fal ki mu wóolu moo tax boo déglu kàddu Ousmane Sonko daf lay fàttaliwaat vision politique bi nekk ci Ousmane Sonko dañ ko xool. li ñu desee si temps bëriwul fan yee dañoo dégg journaliste bi di Madiambal Diagne mu ni dafa jëkkoon wax ne sa nekkatoo sa kër génn nga dem ci bois sacré yi après mu ni weer yee passé àndoon nga ak lu toll si 13 personnes nga dem seeti Salif Sadio mu nekk chef rebelle loolu naka la demee Ousmane Sonko. xam nga Pierre wax dëgg yàlla niveau bi ma toll nga may laaj ay question yoo xam ne ci yenn nit yi la jóge je suis désolé mënuma cee sori dafa am loo xam ne Sénégalais yi tontul nañ ko seen bopp bu yàgg te bugguma jox importance yenn nit ñi daal waaw am na loo xam ne amul kenn ci Sénégal koo xam dina ko dégg jox ko crédit xam nga li am solo li important ci Sénégal aujourd'hui gis nga Macky Sall ñi koy waxal ñëpp amul kenn ku Sénégalais nawul loolu moo ci doy waar seetlul rek seetlul amul ci kenn koo xam ne Sénégalais yi nawlu nañ ko moo tax ñun soxlaatuñu tontu fi ma toll nii niveau bi ma toll soxlaatuma tontu yenn yi waaw. sa diggante ak Barthélémy Dias nag naka la demee jamono ji est-ce que diggante bu yàqu la wala boog c'est toujours possible ngeen retrouver waat. non loolu du fii laa koy waxee xam nga man kenn mësul gis ma toog ba tudd Barthélémy Dias seetlu loolu su ma ko tuddee c'est en bien. mais kenn mësul toog dégg ma ne Barthélémy Dias lii lu bon wala lu bon waaw te li ma wax rek Barthélémy Dias man Ousmane Sonko la xam naa sama bopp xam naa sama niveau xam naa li may gérer donc du fii laay waxee ay diggante ak Barthélémy Dias wala yu demee noonu de manière générale Pierre dama bëgg nga jàpp leen seetlu nga ni nit ñi ñooy wër les plateaux les leaders politiques am Ousmane Sonko andi Ousmane Sonko mais man doo ma dégg ma tudd kenn man benn adversaire la am nit ñi ñooy wër suba ba ngoon jot du ma tudd leader waaye yow mun nga xam am Ousmane Sonko d'ailleurs leader yu bëri dañu jàpp ni lii may wax ni jagleelu ma ko Barthélémy de damay wax de manière générale dama ne nit ñi doo toog jour wala semaine te doo gis benn acteur boo xam ne benn acteur politique boo xam ne dem na ci plateau jàpp nañ ni tey ku bëgg ñu déglu la il faut nga tudd Ousmane Sonko mais doo toog ba dégg Ousmane Sonko tudd un leader politique. si yow la ñu otee promotion. jàpp naa ko da ngay gis sax ku dem naan waaye il n'est pas le leader de l'opposition il n'est pas mais man nee naa leen du ma leader opposition bëgguma xanaa loolu yomb na waaye nag suñu toogee yenn journalistes yi ngeen ne il est le leader de l'opposition France 24 ne leader de l'opposition TV5 mais man sama yoon newu ci gis nga àdduna boo bëggee noppalu. li yàlla may nit nangul ko ko man lii ma doon du sama liggéey yàllaa ma ko may yàlla rek moo ko mën a dakkal boo bëggee noppal li yàlla may nit nangul ko ko du wàññi dara ci li nga yor
waaye boo bañalee nit di ko yàlla may ci xol bu naqar yi ngay dëkk te jaru ko. man yéenewuma kenn lenn doo toog ba dégg Ousmane Sonko am na ñu ma fi tuumal jiiñoon sax ne dama leen attaqué ci élection yi maa yàq seen ba amuñu député nangam Sénégal loolu la ñu wax. te pourtant toog nañu lu yàgg façon attaque bu ne di ñëw tontuwuñu nee nañu ñun dañoo complot ak Macky Sall pour que ñu mun a delloo si suñu liste titulaire dañoo def deal tontuwuñu ñu doxaat tuuti ñu ne waaw ñun ñooy wax xale yi pour ñu génn ay ta suñuy doom néeg ni bu benn xale génn tontuwuñu. xam nga yow yaa ngi opposition maa ngi opposition may def sama activité bokk ma ci buggoo ci bokk mais mandul ci samay affaire ñun am nañu ku fi woote opposition war nga am lu la doy ci naka la ñuy def ba jàkkaarloog pouvoir bi mais opposition yoo xam ne la ngay passé sa temps ci xeex Ousmane Sonko moo ëpp li ngay passé sa temps ci xeex Macky Sall te Ousmane Sonko mi ngay xeex du la tudd du la taas yéegu la te it bu la leer ni kii ma topp di dóor suwal ba tikoo sax ma xalangu te ngaa bañ a dóor nga attaqué wax waa ji wax benn yoon nga ne yàq na sama campagne kon kay xam nga ni kii waroo ko woon song moo tax man duma tudd kenn opposition bi nit ñee wër rek ku dem ci plateau ñu ne la Sonko waaye Sonko sa si non Sonko warul def lii Sonko warul dem fii Sonko na jaar fii Sonko na lii Sonko la mais man du ma xam nga def nañ suñu émission ba léegi yow yaa fi tudd may la man du ma ko waxee fii. waaw ay questions d'actualité parce que damay sant yàlla te dama am objectif moo tax bugguma ku ma divertir chaque jour ma wax ko sama njaboot les coups parallèles bàyyi leen ko foofu dañu concentré wu sur l'essentiel moo tax képp koo xam ne Sénégal wootewu nga ne opposant nga man dama jàpp ni war nañoo mun a ak nu ñu am divergence am na fu ñu war a mun a daje mooy nu ñuy def ba lii fi nekk ñu jële ko fi ba dérive yi arrêté moo tax damay bàyyi lu bëri nit mun na maa songu attaqué ma wax ma lu kenn xamul mais dès lors que nekk na ci opposition fas si jàmmarloo man loo xam ne sama mbiru bopp la bàyyi naa ko parce que réew mi laa ci jiital moo tax ñu bëri duñu comprendre sax yenn yi plateforme yi fi am yëpp dajale opposition bi ma nekkee politique ba léegi ñi fa nekk ñëpp xam nañ lan moo ci sama taxawaay dama ci dem ba jeex pour loolu mun a am après nag nos divergences nos petites divergences bu dem jotee ku nekk xool nooy demee toj sa bopp janax mais nekk suba ba ngoon jot am Ousmane Sonko lu mu def nga commenté te yow doo def ba Ousmane wax ci waaw xanaa léegi loolu. waaw xam nga dafa am sujet d'actualité yoo xam ni tey bu ma may occasion toog ak yow fii il faut ma poser la ko. Barthélémy Diaz nee na dialogue bi ba muy dem di rencontrer président Macky Sall informé na la avant muy dem ba mu génnee ci audience ba aussi informé na la est-ce que loolu da nga koy dëggal. dam ne la waxu Barthélémy du ma ko wax fii man dépassé naa foofu. waxu Barthélémy du ma ko wax fii dépassé naa foofu kàddu yi bàyyi ko ci Ousmane Sonko li tax ma indi leen loolu mooy da ngeen di comparer lii mat na 2 ans ñaari at ak léegi. amul benn changement bu ci am benn coppeeku gi ci am pour wax la ni dafa mel ni dafa tegul këyit di jàngat schéma wu politique bu Sénégal tey mooy li tax Cheikh Ahmadou Bamba Fall bokk ci parti Pastef nii waa Pastef seen méthode bi ñuy politiquer idéologie bi ñuy politiquer mun nañu ko jàngale ci daara yi kawe yi seen stratégie politique ñi ko am bariwul ñu teewlu waxtaanam ca Walfadjri